أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لصالحين من الخيرات يا الله ودمرا كل أعداء تضربنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare ci bis bu sell bi di bisub lislaam waaye di bisub Serigne Touba Xaadimu Rasul waaye di bisub Cheikh Mouhamadul Fallilu waaye di bisub kenn ci njabootu sëñ Fallu muy Serigne Cheikh Oumy Mbacké di bis boo xam ne ci bisu yoonu murit yu mag yi ci la bokk ndax bis boo xam ne daanaka biñ ko dalee woote ak léegi ëpp na ñaar fukki at di wéy loolu ci bis yi nga xam ne ci patrimoine yoonu murit ci la bokk ki koy def tamit nekk koo xam ne dafa am lu muy signifié ci biir murit muy kenn ci doomi Sëriñ Fallu Mbàkke yi ndax ñun sëñ Fallu fekke wuñu ko ci kaw suuf dañoo judd rek ñu ne ñu ku tudd Sëriñ Fallu Mbàkke nekkoon na fi waaye dem na mu bàyyi fi ak njaboot waaye jikko yi nga xam ne moom lañ xam ñi dañu ko nettali ñun ñi nga xam ne gisuñu sëñ Fallu jikko yi ñuy nettali na noonu la sëñ Fallu meloon moom la sëñ Cheikh Oumy Mbacké mi mel diw moom ñun mënuñoo wax diw dafa nuroog diw bu fekkee gisoo diw waaye ñun li ñu suñuy waajur ak li yoonu murit takk ci sëñ Fallu ci baax ak lewet ak xam-xam ak yëg doomu aadama ak dib murit saadix ak bëgg sëñ Touba loolu moom boo xamee sëriñ Cheikh Oumy xam ne jikko yi ñuy waxal sëñ Fallu bu ci nekk dafa daje ci moom kon kooku su wootee rek woote boobu day concerné képp koo xam ne sukk nga jébbalu wala nga am yaakaar ci sëñ Touba moo tax tey jii fii ci Pikine nekk sëlëbe yoonu murid yi képp koo xam ne sëñ Touba ñor na la rek ronu nga baas bi tey njabooti sëñ Touba yépp ak buntu kër bu mu mën a doon ci kër sëñ Touba itam ab délégation jóge na fa ñëw fii teew kon day warteefu rëy ñun itam ñu ñëw teew fi ndax dañ di ay murid yaakaar sëñ Touba te xam nañ ne bis bii barkeb sëñ Touba ngi ci ñu bëgg ci barke bi ñëw teew waaye li ñu tax a teew tey mën nañoo wax dañ fee teewal ki nga xam ne mooy njiitum réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye teewal fi tamit ki nga xam ne mooy premier ministre am di Ousmane Sonko waaye teewal fi tamit ki nga xam ne moo ñu bokk jaboote man ak sëñ Cheikh Thioro Mbacké mi ma fi yebal muy Alhaaji Malick Ndiaye mi nga xam ne moo jiite assemblée nationale waaye tey sëñ Cheikh Oumy Mbacké ñëw gii ma fi ñëw gu ma neex la ndax man moom bu dul doon gi ma doon murit
man da ngaa bokk ci nit ñi nga xam ne dañ maa neex wax dëgg yàlla xanaa sax niñ ma taxawalee ma wan la ginnaaw sax di wax nag xaw naa metti ci man mais caméra yi moo tax sëñ bi li tax nga neex ma muy sëñ Cheikh Oumy man damaa bokk ci ñi nga xam ne nit ak loo mën a am boo ko yoree ak rëy rek bëggatuma waaw te yow moom wax dëgg yàlla dangaa woyof toy nit koo mën a gis tamit xooloo ci moom ku dul sëñ Touba mas na maa dajeeg yow en 2013 ca Mali booba àdduna demeewul nii ci man waaw booba yëf yi demeewul nii ci man moom mi gënoon naa woyof mënoon naa wax ne kenn xamuma lu baree bari xewul waaye bi ma la nuyoo yitte jang ma joxoon ak nañ doon waxtaane ak tey jii bi ma la nuyoo waatee gisuma lenn loo xam ne soppiku na kon li lay wax loolu mooy nit ñi boo leen di fonk fonkoo leen ndax dañoo am lii wala dañoo nekkub député wala dañoo nàngam waaye da nga leen a fonk ndax taalibe sëñ Tuubaa lañ te loolu mën naa cee joxe exemple bu rëy ndax nuyu woon naa la fukki at ak juróom ca gannaaw nga jox ma yitte lool ñuy waxtaan tey bi ma la nuyuwaatee da nga ne ma xam naa la bu yàgg nu waxtaan nan waxtaane woon kon yow taalibe sëñ Tuubaa yi xooloo ci ko am ak ku amul waaye da ngay xool rek nit ki ci doon gi mu doon taalibe sëñ Tuubaa loolu nag témoignage la mais tey ki ma yónni muy sëriñ Cheikh Thioro Mbacké di sama sëriñ waaye di sama collègue député di sama kilifa ñaari yoon ndax bu dee ci wàllu politique da cee nekk sama kilifa bu dee ci wàllu sëriñ Touba nag moom da ciy sama sëriñ wax dëgg yàlla tey ci suba daf maa woo ne ma man de sëñ Cheikh Oumy dafa xewle te Alaaji Malick Ndiaye day dem Touba mënumaa ñàkk a dem Touba te mënumaa ñàkk a dem ci sëñ Cheikh Oumy léegi nu ñuy def ma ne ko àndal ak Alaaji Malick Ndiaye nga dem Touba ndax foofa moom boo fa manqué dara du ko jar nga boole ñu man ak Omar Bamba Diop ak mu boole ma kuréel gu yaatu ne ànd leen ngeen dem teewal ma ca sëñ Cheikh Oumy donte duñ mat sax ndawam fii waaye jàpp nañ ne fii comme dañ fee waroon a teew bu ñu sëñ Cheikh yónnee rek def na lépp kon sëriñ bi loolu moo tax ñu ñëw fi ma ànd ak honorable député Omar Bamba Diop ak mbooleem ñi ma àndal ñoom sëñ Baara Joxaane ak kuréel gu baree bari damay bañ a jël temps bi loolu rek moo ñu yëkkati di la wax nag nga ñaanal sëñ Cheikh Thioro bu baax ndax sëñ Cheikh day koo xam ne ab sëriñ kese la kese loolu ku ko xam rek xam ci moom ne ab sëriñ kese la boo xam ne politique ak ay coordonnateur ak yii ñu ko dénk nii yëpp xamu ci dara wala boog du mbiram dëgg-dëgg moom ab sëriñ la waaye nag xëy na léeg-léeg la Lat Joor waxoon sëñ Touba dañ ne ma yewa ba ma ne mana kon dootuma dëpp léeg-léeg nag say moroomi gor dajaloo yaakaar na dénk la loo xam ne da nga koy demee Pastef rek waaye seen seex day ab as gor soo xam ne la politique laaj sax bay tax a doon li nga doon moom mënu ko kon bu fekkente ne dafa ñëw tey jamono dar ko day soxlawoo ay bokkam jàppale ko waaye ñaanal ko loolu nag laa koy sàkkul fii ci sa kanam mooy nga ñaanal ko yàlla ba lépp lu mu bëgg ci ànd gii muy ànd ak Ousmane Sonko yàlla defal ko di la ko ñaanaale nga ñaanal ma ko te lépp lu ñuy am tamit ci àdduna yàlla bu mu yàq suñu taalibe yàlla bu mu ñu rekki ci suñu diggante ak sëñ Touba luñ nar a am yàlla nañ ko booleeg sëñ Touba am ko luñ nar a ñàkk te tamit yàq luñ nar a am tamit yàq suñu taalibe loola yàlla bu mu yegg si yàlla nañ dund ci ak murit wéy ci ak murit ba faatu ci ak murit loolu nag ñu ko ñaanal te dogal ñu ko ci sa bis bu sell bii di nuyu ñëpp ñi fi teew di leen siyaare di jégalu ci guddal kàddu yi mais ki ma yónni mënuma ko woon a ñàkk a waxal lim ma yónni loolu moo tax waaye fii ñi fi teew te war a jël kàddu dafa bari
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.